أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته barkeb borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dikk ak yéen ci ndénkaane yi sëriñ bi mel ni nag bokk yi nu ngi woon ci téere bii di liggéey xasida yi ak seeni njariñ téere bi sëriñ Alaaji Mbàkke moo ko bind di ci indi ak leeral ci lenn ci bayiti sëriñ bi di ci indi njariñ ya ca nekk ngir taalibe bi gën a góorgóorlu ci fonk xasida yi ak it di ko jàng bu baax sëriñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér sëriñ Alaaji Mbàkke nee na ci buntu bii ñu fas yéene jàng sëriñ Alaaji nee na ba tey mbokk mi nee na xasida yi dañuy wéetal yàlla tabaaraka wa taala sëriñ bi wax na ne xasida yi dañuy wéetal yàlla ndegem ay jëmm lañu ñoom xasida yi waxtu wu nekk dañuy jaamu yàlla tabaaraka wa taala kon wax nañ ci ndénkaan li jiitu ne xasida yi ay jëmm lañu ndegem na xasida ay jëmm lañu te dañuy wéetal yàlla kon waxtu wu nekk dañuy jaamu yàlla tabaaraka wa taala lépp lu yellul ci moom xasida yi dañuy dàq lépp lu yellu ci yàlla ba tey danañu xam ci biir loolu ne ñoom xasida yi dañuy xamal ki leen di jàng la yàlla maanaam xasida yi dañuy xamal ki leen di jàng la yell ci yàlla tabaaraka wa taala xasida yi yow mi koy jàng dañ lay xamal li yell ci yàlla tabaaraka wa taala ak la yellul ci moom yow mi jàng xasida ba mu mën a màggal yàlla tabaaraka wa taala yow mi jàng xasida dëgg te di ko sellal danga màggal sunu boroom tabaaraka wa taala di yëg ak màggam tey da nga yëg màggu yàlla akuk màggam ci ab xolam da nga yëg màggu yàlla akuk màggam di nga yëg yàlla waaye itam di nga yëg màggu sunu boroom ci sab xol te loolu moo di tawxiidul taxaruf mooy tawxiid gi ñu xam kon mel ni xasida yi kon yow mi leen di jàng dañ lay xamal waaye di la dàqal lépp loo xam ne yellul ci yàlla yow day tax nga xam loolu xasida yi dañ lay xamal li yellul ci yàlla ba yow doo ko jëmale ci moom waaye di la xamal li yell ci yàlla nga di ko jëmale ci moom xasida yi itam yow mi leen di jàng dañ lay xamal ak màgg goo xam ne sunu boroom tabaaraka wa taala màgg na ko loolu dañ la koy xamal ci sab xol te loolu moo di tawxiidul taxaruf kon bayit yi sëriñ bi ci loolu la ko jëmale ci xasida yi nim lay xamale màggu sunu boroom tabaaraka wa taala ak niñ lay taxe ngay wéetal yàlla tabaaraka wa taala ndax xasida yi dañuy wéetal sunu boroom zintu lahu qasaidal askaari wasaana xumriya anil inkaari zittu bi sirri xul huwallahu ahad qasaidat tawxiidi inda man jahad tara qasaidat tawxiidi munammaxatan fi fulkinal waasixil masxuuni bi nexam bayantu lil axdaai fil buxuuri bayantu
bayyantu lil axdaai fil buxuuri xaqiqata tawxiidi fil buxuuri quttu laka tawxiida fil buxuuri wa qutta lii minka muxuural xuuri. kon mel na ni baytu yooyu day wax rek lu jëm ci wéetal goo xam ne xasida yi dañ koy wéetal sunu boroom ak it yow mi koy jàng nim lay dimbalee ci wéetal sa boroom tabaaraka wa taala. kon xasida ki koy jàng dëgg du bokkaale yàlla te xam ko. xasida ki koy jàng dëgg dana mën a wéetal sunu boroom te dina yëg màggug yàlla tabaaraka wa taala, ndax loolu dafa bokk ci li xasida yi def ci yow. wallahu taala xalam. yàlla sunu boroom saxal ci dégg ak topp.